Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yaa temps réel ñu dikk ak yéen ca l'accident bu metti ba nga xamante ne am na foofee ca diwaanu Colobane ab camion moo fa këpp ba sénégalais yu baree bari daal di yéemu ca la nga xamante ne moo def embouteillage bu metti ba ca amoon niki tey jii embouteillage bu metti la loolu daal di jur waaye tamit alhamdulilah la ñuy wax ndax itam boobu la accident benn nit ñàkku ca seen bakkan ak camion ba nga xam ne moo këpp ca tali ba mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool ñëpp di ko métti lu ba noppi itam di rafetlu la nga xamante ne moo di taxawaayu sénégalais yi nga xamante ne ñoom la jotoon fekk foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Colobane ña taxawu boobu la accident ba yàlla daal di cay def la gën waaye itam embouteillage bu métti la fa daal di causé kenn amul woon foo jaar dem ndogg ji mu nekk embouteillage bu métti gannaaw ba camion boobu daal di daanoo foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Colobane ñu wëy ak yéen ci li gën a fës ci internet bi ñëw également ca la nga xamante ne moo di coowal VIH sida bi nga xamante ne yëngal na réewum Sénégal ba influenceur sénégalais yu bari daw defi loolee nga xamante ne moo di ab test niki noonu kookee nga xam ne nag moo di Biggi yëkkati na ay kàddu yu daw yaram daal di koy jëmle gannaaw loolee nga xamante ne moo di tuuma bu doy waar bañ doon teg ci kaw moomee nga xam ne moo di Biggi defi la nga xam ne moo di ab test ba daal di négatif waaye tam mu daal di xam le ni ba mu demee fa nga xamante ne moo di kër waajuram wu góor jigéen woowee nga xam ne moo di yaayam dafa jooy métti tam daal di jàpp loxoom nee na loolee nga xam ne nag moom la yëg ci digganteem ak yaayam daf ko naqari lool ba tax na moom Biggi mu daal di fipp defi boobule analyse ba noppi tam di ñaaxaat ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réseau yi ay itam kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëg mu ñagas lool ñu leen koy jëmle ñoom dañoo am famille waaye ñoom dañoo am ay mbokk moo nekk kàddu yi nga xam ne moom la Biggi daal di yëkkati ndaxte depuis ba coowal borom ñaari tur yu jugee ci réewum Sénégal ak léegi kàddu gu nekk ngay jugee waaye fu nekk la nit di jugee ak la muy wax ak na muy def mu mel ni la nga xamante ne moo def acharnement da caa mujjee am ci diggante ñenn ñi nga xamante ne dañuy bëgg di fayu ak seen nit yi nga xam ne dañoo jote woon ak ñoom ci lu yàgg moom Biggi mu ngi ñëwaat également ci la nga xamante ne moo di acharnement ba ñu jëmale ci kawam waaye tam kàddu yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi ko doon yëkkati di ko jagleel ba ay mbokka mayam di jàmmam ku nekk yëkkati seen ab téléphone di ko woo di xool moom Biggi nu mu def ba tax na moom moomee nga xamante ne moo di Biggi gannaaw ba test boobu daal di génnee nekk la nga xamante ne moo di négatif dafa boole sant yàlla bu wér a wér waaye tam boole ca loolee nga xamante ne moo di mbégte waaye tam am ca lu ko naqari lool gannaaw ba yaayam jooju yëkkatee la nga xam ne moo di ay rangoñ mu dal ci dënnam gannaaw doomam ja nga xamante ne dañ ko teg tuuma bu ni mel ñu wëyaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi ci coowal góor jigéen li la ñuy des ba léegi fii ci réewum Sénégal ndax itam ONG boobee nga xamante ne moo di Jamra Mame Matar daal di bokk ca vice président yi moom Mame Matar Jamra niki démb ci émission ba nga xamante ne moom lañ ko dalaloon foofee nga xamante ne moo di ca 2STV yëkkati na ay kàddu ñakas daal di koy jëmle moom moomee nga xamante ne moo di Mame Matar mu ngi xam le ni li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko daal di wax bettu ko benn yoon kàddu yi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko daal di yëkkati daal ni la nga xamante ne moo di dañ ko doon protéger ca buntu këram ñu daal di leen fay jëlee moom moomee nga xamante ne moo di Mame Matar Jamra daal ca indi ay leeral yu yaatu coow la nga xamante ne nag mooy wéy nekk coowal borom ñaari turi ba léegi si kenn ku nekk ci sénégalais yi ci liste ba nga xamante ne ñu ngi ko doon liir ku nekk naan diw ak diw mënees na caa bokk waaye tam ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw bi le mbir ndax itam buñ jàppee xale yu ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ay influenceurs sénégalais bien aimé waaye tam nekk ci réseau yi ràññeeku la ñu jàpp leen ba noppi defal leen loolee nga xam ne moo di ab test xam leen ni ñoom ñooñee di xale yooyu dañoo am jàngoro ju ni mel ba noppi itam gisuñu yeneen ñi nga xamante ne ci ginnaaw la ñu nekk kàngami nekk ci ginnaaw moom la sénégalais yëpp di laaj ñan la waaye tam lan moo tax ñu jël yooyu le dossier ba léegi di ko wéyale te itam gisuñu ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi leen di interpellé ci lu ni mel waaye coow la nga xamante ne moo di coowal borom ñaari turi fii ci réewum Sénégal mu ngay gënal la waaye ñu ngi cey gën di interpellé ay nit yoo xam ne dañu ca bokk itam waaye itam di gën di woo waaye ñi ñuy woo ñëpp ñuy wuy ji bu ñu wuy jee ñu defal leen ay test bu ñu leen defalee test ba noppi mettre leen garde à vue mu nekk li nga xamante ne moom la sénégalais yëpp di waxtaanee guddi yi ñu toll waaye itam la sénégalais yi di jooy mooy ñu criminaliser li nga xamante ne moo di góor jigéen fii ci réewum Sénégal nga xamante ne képp koo xam ne borom ñaari tur nga bis bi ñu la tegee bëtt ñu daal di lay def la nga xamante ne moo di ay daan wala yi laa ñu daal di lay bay ci kaso bi ay at nga dund la des lépp ci sa àdduna ca kaso ba moo nekk kàddu ñenn ñi waaye tamit ñenn ñi di ñaawlu li xew actuellement ci ñi nga xamante ne ñoo di njabootu ñooñee nga xamante ne dañ leen di tooñ di leen wooyee borom ñaari turi seen i njaboot acharnement bi daal di bari lool ci seen kaw ñu dal seen kaw nag ak doole acharnement bi daal di bari lool ci ñoom ñooñee nga xamante ne ay mbokk waaye tam ay xarit lañ ci yooyu leen nit nekk ñi nga xamante ne jege ñaale ay góor jigéen lañu yooyee nga xam ne seen i mbokk lañ waaye xamuñu woon benn yoon ni ñooñee nga xamante ne ñoo di seen i doom wala ñooñee nga xam ne ñoo di seen papa boobu leen mbir la ñuy daal di yëngu ba tax na ñu daal di cay am lu leen naqare lool sénégalais yu baree bari te itam di dute ci test ya nga xamante ne moom la ñuy defal yenn ñi ca kaso ba xamal leen dañoo am loolee nga xamante ne moo di VIH sida ndax itam am na kenn ci ñoom ñooñee nga xam ne dañ leen a jàpp di wuyoo ci turu dab
baax ab gelam ba nga xam ne moom la nekkaloon nag génn na la nga xamante ni moo di ay kàddu xam le ni moom moomee nga xamante ni gelu da baax la woon def na ab test waaye amul benn yoon loolee nga xamante ni moo di VIH sida boobee nga xam ne moom la ñuy toppee xamante ni moo di copain boobee nga xamante ni moo di da baax nag nekk ab doom ci imam waaye tam da baax Balde moomee nga xamante ni ku ko xamul itam dégg nga boobu la tur ci influenceur sénégalais bien aimé yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci réewum Sénégal mbetteel gu rëy la ñu am ci moom la sénégalais yëpp am ndax boo ñu demee ba nga xamante ni ki nga xam ne doom la ci imam waaye tam ki nga xamante ni ràññeeku na loolu nekk da baax bokk ci bile mbir daal di bett ñu baree ba di démb ca live ba nga xamante ni moom la Mama Vulgaire doon jàkkaarloo ko nga xam ne moo di baaba benn instant Mama Vulgaire fitam dafa daal di dem ba nga xamante ni moom Mama Vulgaire dafa jaaree daal di fay boobu lay live daal di dem ndax itam moom moomee nga xam ne moo di baaba day live ba mu yàgg téléphone am daal di sonné mu daal di jël la nga xamante ne moo di téléphone ba mu paree nag daal di fay jaaree yaram ba seddu guy moom moomee nga xam ne moo di baaba moom baaba ma nga xamante ni ñenn ci askanu Sénégal yëpp ñu ngi naan ko dalalal sa xel ndax itam mënees nga caa bañ a bokk ndax kenn gisu la ci lu ñàkk fayda waaye kenn déggu la ci lenn loo xamante ni ku la ca dégg danaan moom baaba moomee nga xamante ni ab influenceur la di topp Mama Vulgaire mënees nañ ko caa xeeb waaye itam mama xel ma dalul benn yoon ndax itam gannaaw ba mu wuyoo boobu la téléphone harcèlement ñu baree bari ñu ngi koy jot ci réseau yi nga xamante ni mu nekk ay harcèlement yu doy waar ci la nga xamante ni moo di góor jigéen li moom moomee nga xam ne nag moo di Bass Thioung nekk ab chanteur sénégalais bien aimé dem na defi la nga xamante ni moo di ab testam ba moom moomee nga xamante ni moo di Bass Thioung mënees nañoo jàpp ni dafa négatif amul boobu la jàngoro bu doy waar bi nga xamante ni moom la ñëpp di tiit waaye moom la ñëpp di ragal ba noppi tam sénégalais yu baree bari seen xel nekk ci jàngoro joojee nga xamante ni ku mu wàll waaye tam jàngoro joojee nga xamante ni mu ngay wéy di law waaye tamit ku nekk di ko déggee na nga koy déggee dossier ba nga xam ne mu ngay wéy di law nekk xale bu jigéen boobee nga xamante ni moo di Imane Traoré nekk ab jeune boo xam ne ràññeeku na lool ci TikTok bi ñu koy toppee loolee nga xam ne moo di wàllum drogue ñu ko jàppee woon fii ci Comico bu yëmbal moom moomee nga xamante ni nag moo di Imane Traoré ñu ngay wéy ca dossier ba moom ak ñi nga xamante ni ñoom la sëkkal bi la mbir toll ci 9 personnes moom Imane Traoré personnes yooyu ba léegi dossier baa ngay wéy ca loxol ka nga xamante ni moo di procureur ñu dem ak yéen ci leneen lu nga xamante ni yëngal na toile bi bu baax a baax nekk la nga xamante ni moom moo di ba nga xamante ni moo war a dox ci diggante ka nga xam ne moo di Sa Thiès ak kookee nga xamante ni moo di Modou Lo moom Sa Thiès mu ngay xam le ni loolee nga xamante ni moo di roi des arènes bi dina ko dem jëli ca ka nga xamante ni moo di Modou xarañ loo ndax moom moomee nga xam ne moo di doomi duubalees si daal di nay pare lool ngir jàngaarloo kookee nga xamante ni moo di doone parcelle gi nga xamante ni actuellement moo nekk roi des arènes fii ci réewum Sénégal mu nekk kookee nga xamante ni nag moom moo di Modou Lo ak kombaam boobee nga xamante ni moo war a dox ci digganteem ak Sa Thiès Sa Thiès a nga koy xamal ni moom pare na moom moomee nga xamante ni ba mu paree du tey jàkkaarloo ak moom rek la bëgg waaye itam bés bu jàkkaarloo ak moom dana jël loolee nga xamante ni moo di roi des arènes bi daal di koy indi fa nga xamante ni moo di Géejawaay andi ko foo xamante ni fu mu min la andi ko ci ëtt boo xam ne ëtt bu mu min la loolee nga xamante ni moo di roi des arènes moom Modou xalandoo mu mel ne am na combat bu rëy ci digganteem ak xale boobee nga xamante ni moo di Sa Thiès moom Sa Thiès daal takku na ba dëgër ngir jàkkaarloo kookee nga xamante ni moo di Modou xarañ allo foofu la ñuy ndar keppee li gën a fes ci internet bi di leen ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.